وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Sëriñ Abdul Qadir di doom ci Sëriñ Fallu Mbakke ak Soxna Fari Diouf dëkk Touba ñu ngi yëngu daara ji la 7 première 2016. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد زرعنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. الله الرحمن الرحيم. والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين. حبيبك الذي كفيت المرام إليك يا خير البرية السلام. حبيبك الذي كفيت المرام صلى عليك أبدا مع سلام. بالله والأصحاب ربنا سلام. رشد مقاما دون كل مقام بينور. mooy sama wasila moo ma yar moo tax ma doon feeñal sama yéene ci bis bi jërëjëf. kon ñëpp teew rek incha allah sëriñ bi yëkkati kàddu. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala xayril anaam sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. amma ba'd. الحضور الكرام أولياء أمور التلاميذ أيها الضيوف المحترمون الأصدقاء والإخوة والأعزاء الأساتذة والتلاميذ
asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ginnaaw bu nu sante yàlla sunu borom subhanahu wa taala sant boo xam ne sunu am nañ lot na ci tudd ko di ko bàkk di ko sant di ko jagleel lépp nga xam ne moom rek lu ci dara lépp sunu borom subhanahu wa taala la di ngi koy sant di ko delloo njukkal bu baax a baax a baax a baax waaye di julli ci Seydina Muhammad ginnaaw loolu it mbokk yi gan yi fi teew yu tedd yii nekk ci sunu kanam waaye way jure donga yii ñu jàkkaar lool waaye gan yu tedd yii nga xam ne ñun respecté lañ ñun warmaan lañ ak xarit yi ak mbokk yi waaye ak ustaas yi ak élèves yii toog ci sunu pegg yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw nuyoo bi xam naa suñuy kàddu tey dana lot lool ci wax ko ngir xol bu sedd waaye lépp ñu koy jëme rek ci ak cant ak delloo suñu borom tabaraka wa taala njukkal. kon mbokk yi ñu ngi leen di siyaare bu baax ci weer bu tedd bi ñu ne waaye ci bis bu tedd yi nga xam ne bis bu bëri tiyaaba la di ko fàttali suñu bopp di leen ko fàttali tax ñu dàkk ci conférence bi di ko di def muy fukki fan yi nga xam ne mooy fukki fan yi nga xam ne bokk na ci gën ci at mi wala moo gën ci at mi bokk nga xam ne lépp lu nit doon def ci lu baax rek daf ko war a dolli daf ko war a gën a defaat bu baax a baax a baax a baax. kon moo tax institut bi di ci amal maanaam tari bii di ci teral xale yi nga xam ne ñoo ay pour tànk nekk suñu kanam mokkal téere bi borom bi tabaraka wa taala ngir lépp rek yéen julli ñëpp aw yiw ngir bëgg yiw bi gën a fulandi rek moo tax ñu gàtt ko ci fukki fan yu mujj yi kon yàlla ci yàlla defal leen ci dëgg lépp. ginnaaw loolu it kon lii ngeen gis tey teegal as lëf rek la ci lenn ci li nga xam ne daara ji am na ko ci ay nataay yi muy ay résultats yoo xam ne daara ji def na ko ànd ko ustaas yi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp. kon ñu yaatal mbooleem ku fi teew di la wax ahlan wa sahlan di nga yaatal bu baax a baax a baax a baax di am mbégte bu baax waaye di ndokkeel élèves yi nga xam ne tey ñoo moom bis bu mag bii ngir lépp ñoom la ñuy karan ñuy wane as lëf ci téere borom bi tabaraka wa taala kon ñoom it ñu ngeen di ndokkeel bu baax ci li nga xam ne jëf ju rëy yi nga xam ne nekk na ci ñoom te muy alquraanul karim nga xam ne institut bi moo ko tabax ci ñoom. kon loolu ñu leen ciy ndokkeel te nekk ci seen i dënn ñu ciy gën ci ndokkeel bu baax a baax a baax a baax waaye nag lépp it amee ci loxo yi ustaas yu baax yu tedd yi nga xam ne ñoom laa àndal liggéey bii te mooy muallimu yi nga xam ne al akifa ñu xereñ lañ ci di def te am ci kàttan te sawar ci lool ngir lépp rek di liggéey guddi ak bëccëg ngir bëgg lan ala xalqi diinin saalihin yaxdamu watanahu wa diinahu lépp li tax ñu di ko def mooy bëgg a tabax sàmm ak maas boo xam ne dañuy nekk ñu baax ñu yiw waaye di liggéeyal diine waaye di liggéeyal seen réew moo tax guddi ak bëccëg man ak ñoom ñu ànd ko maanaam ngir bëgg société bu baax ak société bu jag rek kon naa ngi leen di ndokkeel ndax lépp ñun ak ñoom ñoo ko ànd kon su ma xool sedd na lool ci ñoom waaye di feddeel ni ki loolu it ak cant boo xam ne ñu ngi koy jëmale ci mbooleem li ma wax léegi rek élèves yi ak ñi leen di asatis yi ak ñi leen di dimbale kon naa leen di ñaanal suñu borom tabaraka wa taala fay leen aw yiw mooy ñu ngi jàppale ñëpp ak ñu bokkal daara ji ñëpp waaye di sant it parents d'élèves yi nga xam ne ñoom ñoo ñu jox seen i doom ñu ngi am mbégte ak kontaante bu baax lépp ñu dox ñu ko indi leen seen doom tànn institut bii nga xam ne mooy technique Cheikh Amadou Fadilou Niang boo xam ne ban naa seen i doom indi ci seen i doom ngir ban buxyatu tarbiyatin diiniyatin islamiyya ngir sàkku yarub l'islam ak yarub diine tax ñu doy loolu indi ci seen i doom kon maa ngi leen di bloqué yéen it kenn demul ngeen des ndax man lu ñu mën a alquran ak lu ñu ko mën a jàng wax dëgg yàlla xam nañ ne maanaam bu ngeen joxoon seen i doom lii lépp du mën a am kon naa leen di bloqué bu baax a baax a baax a baax waaye loolu nag jamuñ ko it ñoom parents d'élèves bi ndax taxul ñu taxaw ci ñoom ànd ak lépp luñ man ñu di ko taxaw ci institut bi di ñu dimbale jox ñu seen alal jox ñu seen bopp
doon seen lépp ngir lan maanaam jàppale ñu te yàlla rek tax ñu di ko def loolu it kon ñu ngi leen ci dokkeel bu baax te loolu doy na ci sëkk faaw mu taxaw ci as lëf gis ngeen moo dem lu ngeen fi gis tey muy fii nii lépp rek parent na jee ko def kon naa leen di sant bu baax a baax a baax ndax tey lépp doon naan ëpp na waaye amul dara bu manqué lépp ëpp côté boo jël nag lépp ëpp na waaw lépp doy na ba maanaam des rek waaye maanaam amul dara lu manqué kon seen taxawaay rafet na bàyyiwuma ci kenn nag ndax kenn ku nekk lan ko war a taxawee ci sa alal ci sa xel ci sa doole ci sa kàttan ci sa conseil kenn ku nekk fa amanee def nga ci kon parent bi yëpp maa ngi leen di bëgg sa cant boobu di leen sant bu baax a baax a baax a baax waaye di ci seetee ñenn rek maanaam mën a yóbbaale wax ñi ci des ñëpp di seen taxawaay yu rafet dañ ci jigéen ñi ku mel ne soxna May Moura Mbow ci ak taxawaayam ak ñun bokkal équipe bi ñëpp waaye lu mel ne ku mel ne Baye Moustapha Fall moom dañ ko di tudd wante bëggul ku ko tudd ci yu mel nii waaye day def na rek man lam yaskuri naas lam yaskurillah ndax dañuy lépp lu ñu jublu mooy maanaam def ndigalu yàlla rek ci maanaam képp koo xam ne defal na lu baax nga sant ko yow daf laa war a dina ndax ñun fas la moo ko digle loolu doon nga tax di ko sant waaye du lenn kon ak moo leen traité nag yëpp ndax doy na ci sëkk nag moom it taxawaay bu rëy bu mu am boo xam ne te rafet lool te ma ko wax loolu it nag ndax dañuy wut faarante nag yëpp te loolu mooy lan xam nga ne kenn ku nekk xam na ne maslaa bi ñuy joxe maanaam dañuy wut xale yi dëgg waaye wax dëgg yàlla bu boole di dugal loxoom ci daara ji waaye loolu yamu ci wax dëgg yàlla mooy chaque koor bu jot amul benn juróomi fan yoo xam ne loolu rek dana indi nag ci daara ji def ko yàlla rek tax ak yeneen daara yu bëree bëri yoo xam ne kenn xamu ko kon loolu bu koy def yaa ngi liggéey l'islam te war nañ laa ñaanal te war nañ koo siiwal nga xam ne nit ñi ñu ngi def lu baax kon loolu rek moo tax ñu ko jëmale cant googu te wut na ci parents bi yëpp ngir bëgg xale yi bañ a buum bañ a def lenn loolu rek lañ ci jublu kon ñu koy sant di ko gërëm ak parents bi yëpp di wax ne wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah loolu rek mooy wax ji nit ki lépp loo xam ne def na ko lu baax ci aw yiw dana ko fekk comme nekk kon loolu yàlla na ko fa fekk te fekk fa parents yi te fekk bu ñun ñëpp léeg-léeg nag benn sart rek da ciy boole te foofu laay daanelee mooy du ma la bàyyi mukk te santoo Fall ma ne ko loolu de moom moo ma taxaw a jaaxal waaye sant bi Fall moom dana doy waar lool waaye kon ku baax la koo xam ne ñu dimbale diñu conseil diñu dimbali ci alalam doy na sëkk barki dem daf naa baat boo xam ne booba tey mën naa ko nekkal Xaadimu Quraan nii daf ñoo neex lool fu ngeen mën a nekk ci àddina da ngeen góorgóorlu te jàpp ci liggéey bi te xam ne képp ku nekk ci alquran te seetlal ko alquran lay dimbalal boppam bu leen dem fenn bu leen demal ci ñenn ñu ñàkkat déedéet ku nekk ci alquran te seetlal ko loo amul dafa gënul ci yow waaye alquran dana ko jox kon baat boobu moom ma ko wax te loolu neex na ma trop na te loolu mu wax it fekkoon na ni ci lañ nekk ndax bañ jugee ba tey kenn mësuloo gis ci kër kenn mësuloo dem ci kenn wala bureau kenn daara ji liggéey bi jàkka ji ci loolu rek lañ nekk nekkul beneen liggéey bi jàkka ji kenn ku mos a wax seen kër ñëw na fa wala muy def lii wala muy mos a te du ma ko def bokk yi la man alquran doy na ma te bi ma féetee ak bi ma yàlla féetee kenn féetewu te du ma raayal kenn ginnaaw day wax sama dëgg rek kon loolu moo tax ma di ko wax yàlla rek a tax ma di ko wax kon sant nañ ko bu baax gërëm ko bu baax ak mboolem sama parent bi yëpp ginnaaw loolu it ñuy gërëm Cheikh Mouhamed Gueye li nga xam ne sunu waajur la sunu royukaay la di koo xam ne xam ngeen ne lii ñu nekk tey su ma nee nii mën naa wax ci Sénégal gépp mën nañ ko grâce yàlla ak moom mii képp koo xam ne yaa ngi ci yëngu ak di def lu mel nii ci moom mii nga ko royee kon moom it ñu ngi koy ndokkeel bu baax dama ci wax toujours rek du ma ko mën a passé ci ne royukaay la bu rafet te képp ku gëm yàlla ku nekk ab jullit maanaam xam nga ne suñu liggéey nii royukaay la bu baax a baax a baax di ku baax di koo xam ne taxawul ñu képp garab bii ngeen gis tey ginnaaw yàlla grâce ci loxoom ñii lañ ko teg moo ko tegaat suñu loxo teg ko ci loxol njaboot gi lépp ñu di ko di delloo ñu ko bu baax doy na sëkk nag man du ma am lenn lu may wax ci moom lu dul li suñ mu karaa wax bi mu ko mujjee seeti daf koo wax ne ko lii nga nekk lay da nga xam ne ñun ñëpp nga ci nekkal te kenn ku nekk te lii da nga xam ne ñun ñëpp yaa ñu ci man kon loola doy na sëkk nag te muy alfaan ji la ko wax ne ko ñëpp nga ci nekkal waaye ñun ñii la ci nekkal nag te ñun ñëpp yaa ñu ci man yaa ñu ci déetee kon loola doy na sëkk yàlla ko yàlla may fan gudd bu ànd ak wér te naan yëpp mu mën koo mottali bu baax a baax a baax a baax a baax waaye di sant nag bu baax a baax it
ñi nga xam ne ñooy suñuy dëkkandoo ndax jàppale nañ ñu jàppale daara ji taxaw ci taxawaay bi nga xam ne war na nam la rawee lépp ci uub ñu dimbale ñu kattanal ñu loolu ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax waaye di sant yi bu baax kii nga xam ne mooy samay ñoom laa waroon a jiital te muy suñu lépp waaye lépp fàtte woo ko dafa ko doon sakkanal muy suñu xalifa Sëriñ Maam Bara Niang di ñaan borom bi tabaraka wa taala may ko kon gudd lool te ànd ak wér wax dëgg yàlla ñàkk ci kanam njaboot bi lool lañ koy ñaanal rek ku gore ku baax ku noppi ku jàpp njàmburam boo xam ne lu mu am bokk la ko kër ñëw yëpp bàyyiwul kenn nekk bàyyi kenn uuf la ñëpp digal ko di ko ñaanal ngir liggéeyam bu rafet lépp lu am lu bëri wala boole bokk na ko ñëpp su ñëwee mu jox ko ñëpp toog loola moom mënees na koo seede ci moom seede boo xam ne bu wér la kon moom it ñu koy sant di ko gërëm di sant ak njabootam ndax ñu ngi nekk ñëpp ak ñun ñii di wax ñun ñëpp moom la gën di teewal kon mooy suñu xalifa loolu la ñu koy sant bu baax di ko gërëm bu baax di continuer waat na kaw di xoole sant booleem mbokk yi nag yi ñëpp ñëw nañ am na bi suñu Moustapha ma nga léegi suñu mag te présenté suñu Mame Bara suñu Mame Thierno ak mbooleem xale yi nga xam ne ànd nañu ñoom ñëpp kër ga tey kenn desul ñëpp a ñëw nga di leen di sant bu baax ndax xam ngeen ne institut bi su mel nii seen jàppale ñoom nii la ndax loolu jàppale loolu dimbale loolu taxaw nekk suñu mbokk man day dama koy faral di wax sant naa yàlla bu baax ci samay mbokk ndax man samay mbokk rek laa am ñëw ma kenn ci ay mbokk te fépp bu ñu war a féetee seen mbokk féete nañ ma fa dëgëral nañ ma kattan nañ ma xam ngeen ne mel na mbokk mu dëgër rek maanaam mën naa taxawal ab société waaye say mbokk yëpp ñu nekkee sa ginnaaw jàppale la loo nekk lu ne ñu ñëw ànd ko ak yow moo tax ngay gis tey bis bi mel nii dëgg rafetee nii jàppale nañ ma ci say jàppale nañ ma ci bàtti kon sant naa mbokk yëpp bëgguma nekk di ko dugg di détaillé waaye su ma li tuddee ci ñaari mag yu baax yii toog nga xam ne dara nañ suñu xel lool duñ gëstoo gis leen loolu doy nañu sëkk kon sant nañu ak suñu Samb mi nga xam ne moo mag ci sët yi moom it ñu koy sant bu baax taxawaay bu rafet waaye it nag di sant bu baax a baax a baax a baax a baax kon ñi nga xam ne ñoom la tuddee bis bii ñoom nag maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di wax ne li ko gënd ak li ko waral lenn rek la muy fekk li kóllëre gi nga xam ne moom la maa ngi defoon ndax ku wax suñu Ndaam Abdourahmane Lo wax suñu Ahmadou Fadima Niang wax suñu Mbacke Boussa xam ne benn rek la ñu woon loolee nag ñu nekkee woon benn ba gën ci seen bopp di wane benn di wane l'islam di wane lii la mel loola daal ñu jël ko di ko feddliwaat di leen ci fàttaliku di leen ci ñaanal loola rek lañ ci jublu ndax ñoom dañoo nekkoon benn te seen alaaka doy na ci sëkk benn lañu woon suñu suñu Mbacke Boussa suñu Fadima tuddee na ko doom mooy bàyyi suñu ñan suñu suñu Ndaam Abdourahmane Lo doy na ci sëkk ne